boo ma gisul boo gisee sëñ Xaadim Lo Gaydel mel na ne gis nga ma man nag moom ndigal moom jëfe rek laa ci xam comme nag sama sëriñ moo ma boole ak moom mënuma lu dul fonk ko téye ko li ma war ci moom ma di ko def loolu war a sama tànk yi. à chaque fois rek bu sëñ bi wootee rek nga bàyyi sa lépp ñëw daanaka gàmmu ñëppay woote waaye da ngay bàyyi fépp ñëw fi nga xamante ne moo di kër sëñ Xaadim Lo Gaydel borom daam passé fi sa gàmmu bëccëg gi tamit nga def sa délégation ñëw ziar si ko heure boo ñëwee jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di jëmm ju tedd ji di sëñ Xaadim Lo Gaydel borom daam ana lan ngay yëkk saa su nekk rek boo jàkkaarloo ak moom. xanaa bànneexu xool rek ci man gën di yokku tout le temps heure bi daaw wax naa ko bi ma recevoir ma ne ko yow da nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy tàggat l'islam ci sama xol kenn ku ne xam ne man tuubeen laa muskalaf laa dugg ci l'islam mais moom sama Xaadim Lo Gaydel bokk na ci ñi nga xam ni ñooy dundal l'islam ci sama xol di yokk sama diine ak sama jaamu yàlla loolu ci am solo la te côté googu laa ko gën a yaakaare parce que nag xam nga àdduna moom léegi ngi sal bi da cee bari mais man fii may ñëw kenn ku ne xam ne li ma fi indi yaakaar moom fi indi ak it nag wéyee ndigal ñu boole ma ak moom comme ni ma ko waxee sànq waaw di leen sant di leen gërëm bu baax waaw. ok jërëjëf monsieur. merci.